asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am benn vidéo boo xam ni seen ngeen ko démb ak bërki démb ci internet. jigéen nga ca joo xam ne ji nee ñu boroom këram ak bokki boroom këram ñoo ko doon génne kër ga nga xam ni sëy na fa lañu wax 20 fukki at am fa juróom benni doom. sa première réaction nag mooy nga yërëm ko, ndax kenn ku nekk bu doon sa doom walla muy sa jarbaat walla muy sa rak da nga ci am lu la metti. waaye li nga xam ni moo jaadu mooy jullit daal dafay teey, te loolu dafa mel na wuute na ak li nga xam ni moom la ci Adja Houreye Thiam def. loolu tubaab di wax naan l'enfer est pavé de bonnes intentions. dafa mel na moo koy bëgg a dal ci mbir mi, xawma nag la ca xolam, xawma la mu xalaat, waaye wax bi da koy nuru nag. ndax bari na koo xam ni kii amoon nga yéene ju rafet dugg ca, waaye jaaruloo ko jaarin wu bu baax mu jural la musiba. ñaari xadis dal na ci kaw Adja Houreye Thiam. xadis bu njëkk bi daf ko wax ne ko unsur axaaka zaliman aw mazluman, walul sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. est-ce que Adja Houreye xam nga ndaw soo suñu doon génnee ci kër gi dafa tooñ wala dañu koo tooñ? loolu jotuloo ko lijjanti, parce que la suite moo ñu koy wax incha allah. kon dafa unsur axaaka zaliman aw mazluman, sa xel nga topp, sa xalaat nga topp. bi ci topp mooy min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. bokk na ci liy rafetal lislaamu nit, lu sa yoon nekkul nga jàpp ci sa loxo, jàpp ci sa njàmbur. bi nga xamee ne gis nañu vidéo bu njëkk biñ koy génnee xale ndaw si, nga dikk daal di def yow benn vidéo daal di wax ni waa ji doon dóor ndaw si ak ay sëram, génnee ko moom ak ay mbokkam, police jàpp na ko. ma daal di dem ci saa si xoolaat vidéo bi, man gisuma dóor effectivement, parce que dans le premier coup, premier réflexe bi ju amee day nuru dóor soo ko teewlawul bu baax, waaye dóor amul. ba max nañ ko nag mu génn. xalaat naa tam ci saa si ne police ci lan lay sukkandiku moom ak ni mbir mi gaawee bay woo waa ji. ma jàpp ne mbaa influencé wuñu police dem fa di fa waa xaabar ak seeni link. nga dellu siwaat daal di bind ne dinaa def benn live ci mbir moomu. kon lu la concerné wul it ci nga doon def live, waaye lu la concerné wul mën nga ci def live ci kaw nga dem dajale éléments yi nga xam ni moom la soxla yépp soo ko def live. nga xam su boobaa li ngay def lu impartial la doon, parce que déjà waa ji mi ngi woon ci loxoy police. loolu nga wax de, kenn nettaliwu ma, yaa ko wax. kon mi ngi tàmbali benn procédure judiciaire. te yaakaar naa ne moom waajeek ndaw si suñu dégloo wax yi sax dafa mel na am na lu jiitu woon bésu génnee boobu keroog. man waxuma kenn nga gis nit ku nekk ci situation
nga taxaw di ko seetaan waxatuma laaj jigéen waaye mbir bu jibee da ngay teey. Adja Houreye attitude bi nga ci am mën na tax ku góor ki braqué wu parce que situation boo xam ne bii déjà amoon nay problème nga ñëw jël ci position yoo xam ne yii bokkul ak li nga xam ne moom la maandute laaj nga yokk kon pétrole ci taal bi. ku góor ka mën naa gis boppam daal ni ah comme noonu la nañ dem ba xam ndax ñoom dañ maa gën a juddu ci dëkk bi wala dañ maa gën a ami mbokk. rawatina nag loo xam ne yow dëgg yàlla doo ca ñuul doo ca weex. ndokk nag ba nga xamee ne def nga vidéo live doomi waa ji ku jigéen 21 ans la am kon responsable ànd akum xelam. ndaw si bi muy génn dégg naa ko mu naan samay doom yaa nga ca kër ga. doomi ndaw si ci boppam kenn séquestré wu leen seen mag a ko wax nag kenn tëju leen te loolu nga wax li ñu xamoon ci cosaan mooy doom jege ndey ja lool moom lañ daan faral di gis. kon mbir mi bu demee nii mu demee doomam génn témoigner ci biir wax ji yaa ngi wax naan ko kon daal ñoom ñoo baax sa yaaya bon yaa ngi koy influencer yaa ngi ciy wax loo xam ne lii bu ñu nekkoon ci tribunal dañ naan la objection parce que wax jooju ci ab àtte du kàddu gu rafet. heureusement xale bi ni la man nekkuma fi di juger kenn lam la wax it ci koo xam ne xaw nga koo mën a jur waroon na daw la sa yaram. nee na la man li ma metti mooy dégluwu leen ñaari version yi kon xale bi jam na leen. vous avez réagi de façon précoce, épidermique, émotionnelle. yaa ko wax xale bi ne ko man ñaan naa yàlla mu musal ma ci doom ñu mel na yow kon yaa ngi jugé kooku tamit. li nga xam ci doom nee nga mooy mu am yërmande ba fan. da nga xam rapport yi doom yi am ak seen yaay. da nga xam rapport yi nga xam ni moom la ndaw si am ak jëkkëram. nga ne kon léegi xale bi li nga xam ci doom mooy muy sotal ndeyam dëkk nit daal yombu la xam. nit yombul xam man bi ma la gisee bi ma la xamee ak yeneen yu ma xam ci yow yu baax mag ñoo àndoon màkka foogoon naa ne ni level bi ngay indi day gën a kawe boobu doom di sotal ndey ja. bi ngay def sa live ba ca fin ba da nga ne je ne prends pas la belle famille loolu dug maandu. tu devais prendre la belle famille parce que yow déjà dangaa gis mbir mi rek daal ne lijj ci biir kon nag tu devais aller jusqu'au bout de ta logique. mooy dangaa ubbi woon live pour mu leer doom ji woote na sœurs yi waroon nga leen a jël ñeneen ak ñeneen peut-être même dëkkandoo ya du ñàkk ñoom peut-être même jëkkër ji ci boppam du ñàkk mu ñëw dugg si ci. taxawaay bi nga taxaw moom wax dëgg yàlla du taxawaay bu nit xam te man jàppoon naa ne niveau bii nga xam ni moom nga traité mbir mi sam xelum journaliste ak jullit bu bëgg a maandu ak yeneen yu ma yaakaar ci yow waroon na tax bii moom du amee nii. c'est pas de cette façon qu'on traite les choses. tey baax na waaye jàmbure baax na. cette question ne te concerne pas directement. te defoon naa ne ni ma déggee wax ji dana gën a leer amoon nañu une procédure judiciaire bu jiitu woon.
dégg naa ñuy wax avocat yi avocat nag moom ci Sénégal moom yomb na tel boo demee parce que nit ñi émotion boobu ngay demee la ñuy demee ay léegi ñoom ñu daal di jóg proposer seen assistance ci ak ndaw si yàlla bu ngeen dem ba ca biir dal ci dara loolu laay ragal parce que vous êtes en train de fourrer votre nez dans une affaire que vous ne maîtrisez pas dem ba ca biir ngeen gis ne ndeke amoon na procès yu jiitu woon alors laa ngeen ne yàgg-yàggiral parce que da ngeen a gaawtu dégg naa ngeen ne da ngeen di defal ndaw si cagnotte est-ce que moo leen ko laaj est-ce que moom moo leen demandé ngeen defal ko cagnotte et cagnotte boobu à quoi ça va servir am war ngeen wax objectifu cagnotte parce que cagnotte c'est pas comme ça qu'on le fait doomam wax na leen ko ñun soxlawuñu ko ñuy dimbali te dafa am loo xam ne ci cagnotte dafa xaw a sew dafa sew de dafa sew nit situation ba muy toll bañ koy defal cagnotte ci façon boobu dafa am lu mu war a laaj te am na yoon wu ngeen mënoon a jaar nag comme yow da nga bëgg dimbali sa mbokkum jigéen moo xam ne da nga jàpp ne li ñu ko def daal xawut a jekk la la jëkkoon a war mooy d'abord moom ndaw si nga récupérer ko entendre ko avec des réserves nga xool sa ñaari xarit ngeen dem xool ñaari imam ngeen def délégation dem ci borom këram nuyoo toog ne ko ñun de dañuy ñëw rek ndax ay bokki jullit lañ ñu gis vidéo bi rek xam nga nit ñi ñoom dañoo mën a tasaare lu baaxul ndax loolu waru su ko woon a filmer di ko wane ñu bëggoon a xam rek lu dox sa digganteeg sa soxna ñun de loolu rek doxi njëkk ak yiw ñaar dong ngay mën a nekk seen yoon nekku ci ngeen jóg dem wala moom mu exposer leen nag question bi ngeen nekk nag ay bons émissaires su boobaa la ngeen ciy dox mën nañ ci séentu ëllëg sax ak juboo amaat waaye façon bii ngeen def jël position mel na da ngeen a faral ndaw si waaja mën naa gis boppam ay bokkam gis seen bopp kon yàq ngeen ci lii yokk ngeen ci xar mi karaw yokk ngeen ci xar mi karaw te mbir moo xam ne mii xamoo nu mu demee ci tey te tefu leen yëfi nit defu leen yëfi nit ay ñaari nit yu ànd depuis 20 ans comme li may wax rek beaucoup d'eau a coulé sous le pont beaucoup d'eau a coulé sous le pont am na yu bare yu dox seen diggante ñaar ñuy dencante lañu am ay njaboot kon ku ciy wax danga ciy wax loo xam ne lii su ëllëgee yow doo réccu fii ci àddina am gàcce wala nga dem ci kanam suñu borom mu ne la mbir ba nga ciy wax lu tax nga wax ci lii wala nga wax ci lii wala nga wax ci lii noonu la jullit di comporté woo li ci kanam nag rawuli bët li ci kanam rawuli bët ñu topp ko ba xam fu wànnent di mu jëkki nopp ba bëtam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.